ñun lu dul yàlla ñooñu lu dul yàlla safuma Sénégal sax safuma Sénégal safuma suufu Sénégal safuma tali Sénégal yi safuma loolu safuma xam nga ku ma saf ki moom Sénégal muy Cheikh Ahmadou Bamba ki moom àdduna muy Cheikh Ahmadou Bamba kii borom jaam ñi muy Cheikh Ahmadou Bamba kii borom suuf asamaan ak garab ak rab ak ñëpp ku loxum muy Cheikh Ahmadou Bamba yàlla mi ñëw ci moom di moom kenn du ko dindi ku weddi laajal borom dindi ku weddi laajal borom dindi Fallou borom dindi ak saam kenn doy moom yaraw ci mboolem lawle yaay Alaaji Fallu yaay Mustafa yaay Muntaxa ay waliyu yaraw ci mboolem lawle yaay Alaaji Fallu waa taalibe Cheikh la macha allah jël wér di wér di macha allah. sëñ Fallou dama koo bëgg rek man Tidiane la. du murit du laayeen du Tidiane du benn xeet catholique yi sax dañu ko bëgg. bëgg da ngay dégg ñu ne njaagub sëñ Fallou. jaaw me gore de Albert chrétien la Paul la tudd Paul Faye waaye nee na doomam sëñ Fallou la ko tuddee Fallou Kamala faaxari jaala dundam lu leew la yombul ci réew mi Serigne Fallou dafay Serigne Touba ku xeeb la woon ku suufe la woon gor si ma xëy wan galas njëriñ ci réew mi Maam Fallou yaa di bàyyi mbeen Serigne Fallou galas ñu ngi lay ziar Tijaanub sëñ Fallou lépp sëñ Fallou. gees maa ne sëñ Fallou yi sëñ Fallou kay gees maa ne si déen am na gees la mission Cheikh Fallou Mbacké Serigne Fallou Mbacké nee na bi ma ñëwee dama ne sama mag ju baax ja daan def sëñ Modou Moustapha ñu ne man nee na dund na fukki at ak juróom-ñett bindaluñ jullit bàkkaar mu ne man li gën a gaaw laa def malaaka mi bind bàkkaar yi laawoo ba mu ñëw ma ne ko ana xalima ga mu ne ma ngi nii ma ne ko tàllit damm Fallilu am na barke Alaaji Fallu mooy magum Basiiru di jaay Seex Faama ki doon na Rasuul ku topp baay Fallu jógal màggal ko giñ naa ne kon Fallu nga la sabaata kalaw la Bamba jëkk fi ayañal xar baax lu baax di jàll baax sëñ Bamba baax Serigne Touba andil ñu Serigne Fallilou Mbacké jël al amal saalix jëfu yiw def ko ci Serigne Fall turam dafay yéwénal jëmmam dafay yéwénal loo ko tudd mu yéwén góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñëpp a ko xam bi mu ñëwee la lépp yéwén kon Serigne Fall mooy yéwénal kat bu mag bi kon la wa amilu saalihaat jooju ci alquran Serigne Fallilou ko taxawee. waaw en fait j'étais catholique. waaw. bon tudd Merlo Nakokan Bampoki donc le surnom c'est Jérémie donc moom lañ ma jox. ma mbokk mi nga ne da ngaa bëgg a tuub ma ne ko waa gis nga de dama bëgg a ñëw ci yoon wi de ma ne ko man nag damaa yàgg di bëgg xasida sëñ Touba ak bëgg sëñ Saliou mu ne ma waxal nii ak nii ak nii ma wax la may wax la mu ne ma bis ni ki tey bi man damaa yaakaar sax sëñ Saliou lañ ñuy tuddee mu ne ma bis ni ki tey maa ngi tuddee sëñ Fall Galas. yaa woote Magal Touba lillahi. kon kay sëñ Fallou ñëpp la Mbacké Balaye sa moi je l'adore j'ai un amour fou pour Serigne Fallou. Fallu jaay nga suñu reel yaa dem Bamba sëñ Fallu nii mu gëmee borom Tuuba war naa tax kuy gor gëm borom maa ngi lay wax secret sëñ Fallu rek war naa tax ñu xam ne borom Tuuba amul morom dëgg la de wala yu mel ni sëñ Fallu amul sëñ Fallu kenn seenul pëndam mësta am ala wax loolu amul ku seen pëndub sëñ Fallu laa la wax kooku xar na baax xotti leer borom di ndeeg saa boobu ak àll yi ko kenn du moom sérifun tuuma jublu la Alaaji Fall Mbacké sëñ Fallou moom sëñ bi moom bëgg ko rek xam nga ñëpp ko bëgg moom
billaahi sëñ Fallou moo gaaw man mii ma ànd ak sama soxna ak sama ñetti xarit xaaju guddi si diggu confinement Maroc oto amul fii yëpp oto amul ma ne barke bi sëñ Fallou juróom-ñaari sëñ Fallou may taalibeeb Serigne Saliou te nag tey nag maa ngi làmb sëñ Fallou day jameet man ay waay Alaaji Fallou lu mës ta tas yaakaar du xotti seetir du tas yaakaar moom Serigne Fallou du daw ku ko laaj ku laaj mu jox la nga giijal Fallou xën niyu la ay waay Alaaji Fallou Moussa sëñ Fallou gaaw Moussa sëñ Fallou kenn ku ne fa nga nekk sëñ Fallou mën na la faa fekk ak boppam ci baatin ak ci saayir fajal sa aaj yëpp mu wóor na lii moom sëñ Fallou ko def soo daan bi daal buuri naar laaj na la maamam Chérif la bu ngeen demee nee leen sëñ Fallou man sëñ Touba sant naa ko gërëm ñuy dem mu ni dinaa leen ci dolli leneen li ci man war na xaj ci kenn waaye dinaa ko def ci sëñ Fallou bu ci xajul itam dinaa ko xajal ci moom ba mu xaj ma def ko ci moom ba ñëpp xam ni maay moom. le sëñ Touba nee na li ne ci man danaa ko def ci Mouhamadul Fadal su ci xajut ma xajal ko ci. jamonoy dox ba sëñ Fallou tëdd tawat sëñ Omar seeti ko ci tawat te sëñ Touba moom la waxoon loolu ay mbokk ba mu ñëwee mu ni sëñ Fallou na yaram wi def sëñ Fallou ni ko dara waaye dara daluma sëñ Touba moo doon jël jëmmam ji di ko rokkas sama jëmm rokkasu sëñ Touba moo diis rek moo ko doon xajal sama jëmm moom laa tëdd nii dara dalu may sëñ Touba. bay ba ko def alaaji muy alaaji ndigaay ja def alaaji gar sunu waaji ku sopp Serigne Fallou boy de tabe aljanatul aaji ku noonu bàyyi soxna mbeen baata soy de naari yàllaaw ku tedd ki ne ko lakkal fadlu yaa muxtaaru yaa sayyidal wara noonu mu wax ni man Fallou maay lépp rek waaye sëñ Fallou lépp rek waaw sëñ Fallou fépp sëñ Fallou daj lépp nag lu yàlla def loo ko bañ hasal loole dafay am te mooy ki def Cheikh Fallou mi gën ñépp yàlla Cheikh Fallou laay yaa dundee Lamp Fall man Cheikh laay wax na lu am solo xam nga Cheikh Ibra sëñ Fallou sama borom da koo taw feexal ci Cheikh Ibra Fall loolu moom mbirum sëñ Touba la maam Cheikh Ibra Fall Amadou Fall Sayer Ndiaye rajo bi fekk ngay bëgg du bàyyi la Fall cooli yow la Fall. Cheikh Ibra Fall bi muy annoncé sëñ Fallou booba soxna aw bu so tàbbeekul ci loxol ku tedd ki ndax ca aafe Cheikh Ibra daana fa rooti gis na soxna si xamut nan lay waxtaane sëriñ bi itam waaye nag sëñ Touba xam na lépp daana ko wax ne ko Ibra Fall baal bu nit ñi tëddee ngay kunkuni ndab lu ne nga yër ko ba xam ne ci ne te kenn mënut a xam ne ci sa ndab mu ne ko ca aafe de gis naa fa koo xam ne suñ borom xamal na ma ne moo indi xul bu samaanu jamono moo indi xul bu samaanu jamono layla ilala layla ilala Fall Fallo layla ilala Amadou Fall Sayer Ndiaye biram jaga bajangay Fall Fallo layla ilala gis nga sëñ Cheikh Ndigal mi